Mbokki jere ngeen jeuf ciowal coronavirus mo tax tay ji nekatul actualité nax actualité bune ab actualité mom mo koy pousse pour tok mais du téñu wax ci moy mbiri 3ème mandat lu gatt la ci wax du gudd ñi wax 3ème mandat ak 3ème candidature dañ ñu yapp man fofu la ñëké xam lu tax non dañ ñëpp respecté wuñu pour plusieurs raisons bu dé dañu bëgg taal réew mi bu dé dañu bëgg yeneen Momadou Diop am nañu wax Abdoulaye Wade liñ fi dund ak mom bëggatun ko dundu ci nga Macky Sall dafa am occasion Vincent entrer dans l'histoire xam suñu histoire bo gisé Senghor da fi jaar tok ba heure bu ko neex mu jox Abdou Diouf Abdou Diouf tok ba def mandat amatul pexé mu jox Abdoulaye Wade Abdoulaye Wade tok fi forcé amatul pexé Macky Sall gagné ko ñu am un jeune président pour la première fois ku judd après les indépendances mu ñeu waral rentrer dans l'histoire té bu ko ay xaritam yakal ko way jot nako yak ci mbiri Karim Wade mbiri khalifa ak yenen ci walu démocratie mais faute de trop bi lay bañ Macky Sall def ko di nga mettre la Diouf bari na wax mu ñu ko sikke lu ne mais des fois bokuy deglu day wax ci bon sens Macky da fo rek genn par la grande porte genn bu rafet moy moy président sénégalais bi nara ñëk organiser élection té du ci bok de goma né manam mom mu tok ba mu jeex mu rocéku organiser élection yu mudul bok mais lool bu ko Macky défé tay way wu neex ci Amadou ya nara am way yow doomu Macky yow maré ya nara titeru ci réew mi lool tax maram fay lay waxal maram gëm na ni bëgg nga Macky waxal ak mom maytu nak ñen ñi parce que man mënu ma comprendre un Mbaye Ndiaye du kuy genn di wax meenu ñuko ñu tok un mercredi Fram Fatié Papa Ngagne pour la première fois may certaine émission Papa Ngagne Ndiaye zappé ko parce que Mbaye Ndiaye il n'ose même pas regarder Papa Ngagne Ndiaye parce que nit ki bo dé wax diko xol sax amna lu wax yi jur mais bokul ak ki wax yow di seug boudé sa dom da nga nan da la rousse sa jabar da la rousse mais boudé mak jakarlo ab journaliste di wax mom di seug ya problème kon mom lan moy problème am nga gis un Mbaye Ndiaye taxaw di théoriser nan pour mandat bu ñëk bi du mandat Macky Sall du premier mandat bi moy premier mandat naxté dané ci référendum bi mais Mbaye Ndiaye lool mi wax boudé c'est avéré gëm na ni ñom dañu trahir sénégalais ou trahison la xamul tax biñu wo référendum en 2016 dañu wo nañu no problématique mandat lañ bëgg dindi di nga constitution sénégal 1963 lañ amone constitution di dox ak mom ba ni Abdoulaye Wade en 2001 changer constitution bi bobu dañu sompi constitution dukk ci benen constitution mais bu ñëwé ba 2016 référendum bi changer une constitution de nous réviser constitution manam dan ko da am ñu ci séper ak duggal ci yenen kon fof soppé ko amul ñom am nañu xam xam mais dañuy insulter suñu intelligence quoi gënu ñu mus mëna li mën ngeen gëna jang gën ñu mak gën ñu yag ci réew mi mais légui ay internet ak média yi nit ñi no yew ñu wax ci rétroactivité de la loi ma deglu Daoud Amine journaliste émission Fram Fatié xam lu do ma ci émission yi ci source l'air la ko tek juriste la du wax lu nit dindé Daoud Amine ko mandu la yi ngay deg journaliste do ko ci deg mu am une carrière bu rafet Daoud Amine wedd Mbaye Ndiaye moy sur la rétroactivité de la loi Daoud Amine né budé ni ci kaw bi loi bi du rétroactive manam premier mandat bi dañ koy wagnou walé nax nekkuñu ci pénal kon lool lérna kon li Mbaye Ndiaye di wax du justice waxu bopam la wala ñu yoni ko mi wax ci xelu jambour té man pour man ci xelu jambour sax lay wax waxu jambour lay wax dañ ko yoni parce que nak nit ki bi wax lu ko woor da koy ñëmé
ñew avant lool ñu dégg Mohamed Dione waxon na ci nan rendez-vous ak Macky Sall ba 2035 lool waxam la ak famu ko waxé budé Macky Sall mo tax mu koy wax gëm naan mi ngi togn Macky gëm naan limi wot ci digënté mo Macky dessin budé ni ko togon gëdjé way ci wétam lay waxal parce que il faut lire entre les lignes Macky moy aléw dé fofu rek la yam da gëm naan ni Aliou Sall ko am ambition la fofu rek la yam légui nak nit ñi ñoy lire la la bëgg wax bis bu joté dinañ ko léral kon il faut que ñu dimbali Macky Sall té xamné mbir mi nekkutul mbir yoon nekkutul mbir politique mbir mandat bi mais mbir moral la cadeau la parole donnée gi nga ab cadeau doyna mbind amna ben bindi kat bu ko xon Ousmane Sossé Diop mëna ab cadeau doyna signature ñun suñu rew ñun manam ñun oral lañu gëm wax Vincent ñun ñaar buñu xasse bo waxanté nañ japp ci loolu ñu wax gi nga ciado yi xam nu lañ def tutun te ñun ñepp culture ciado lañ yor buñu ma sañ xass na dañuy dé bu yow nga daggal leen ciangaay tay damay déwi tay damay xaré ji cadeau motax malaw jéggul raay bi motax la jor daanu tay ji bi ni tuddu la jor ba tay ji cadeau motax alburi ma nga daanu ci doosa cadeau motax ñeneen ak ñeneen ndax doono joxe sen cadeau te bëggatuñu delu ginaaw te bëgguñu wax mi dañ kon Macky Sall bu la kenn wax nan constitution bi ni nan la par principe nan le conseil constitutionnel les 5 charges non ñun déglu wul len ndax té nak lool ñu defon ci Abdoulaye Wade motax ñemetul len li ñu defon ci parrainage motax ñemetul len ñun ñu defon ci Rabat Dare ci Khalifa Sall motax ñemetul len ñun ñoñu déglotul len déglotul len nak ñemetul len parce que nak amna yu fi jaar té nak kula nax naxat la bu la digeen ni dalay jox dalay nax kon Macky Sall lay waxal le président de la république mën nga rentrer dans l'histoire déglul ku melne Moustapha Diakhaté déglul Sori Kaba déglul ñun ñi déñu déglu bañu ñu la billahi Macky bu amone ndam ñu am ndam tay ji coronavirus da lay ñaanal mu faju naxté bi mu né mi duggu ci rew jaxlé amna tit amna kon jital na la sun kanam wolul na la ab nguur kenn du ko ñedd té ab gor du xaar ñi wittax loxom jot nga rew mi ci jor bu rafet falu wat ci lu kenn natablé wul bal takul sagar xéñul kon boy bay rew mi ngal la way ba ngay duggu jaaro ci ay cadavre comme niñ ko doon waxé boy genn gennal genn bu rafet la tête haute mëna ñibi Fatick bul dem Versailles bul dem Paris bul dem fenn yow fi nga dëkk xarma taggu ko tuddu do tuddu jër domba dantan ci rew mi nga juddo dam yo xamné jombal ko sa bop lu ci kenn duggal ñi yaakar seen njariñu bop kep ño xamné bo li ko mettre Eladjouf waxé bo joggé ci ngor gu ñu trox mais yi ki loxo yalla né kan mo kan la wërni di nga dund ba 2035 wala ba suba kon ñi lay gëmlo 2035 di la gëmlo lan dal lay nax ana Ousmane Tanor amunu yene bu rafet ci yow mais ba amna fo xamne ban fa égué fa lako yalla yamalé il faut penser à ça après la vie il y a une autre vie après la mort il y a une autre vie après le pouvoir il y a une autre vie te do mu bëgg nak bo joggé ci ngor nga nek ci jam ak salam tay ji bu la nexé ci APR nga tan ku la nex xam lu do duguma ci débat wu APR ay amadou ba débat interne la sen débat wu parti la c'est normal nan ko xéxal sen bop ñafel ko sen bop motax duma ci sori mais tanal kula nex sa parti nga samp ko opposition bu jakarlok mom amna nokoy sampé di nga bu samp gi rafé day jël ndam tek la fim la wara tek nga ñew la tek haute bu la nexé benen élection nga ñewat yow do magito yow limi dash bi sonolu la li moy donon xalatou bon xataab sur la teranga.info ba benen yoon inshallah.